bil malikil muxawwili mughni dawi tafadduli bayit wi mi ngi nekk ci xasida goog sëriñ bi nga ko tënkee alafi fii rabiil awwali mu ci wax ne barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla fare gépp kéefër te yàlla def ko muy kilifa ak jullit ñëpp barkeem moo taaral weeru gàmm barke nag mooy ndollin cosaanu baat bi ci arab mooy ndollin moo tax ñu wax ne barke mooy loo xam ne fu mu fekkut dara def fa dara fu mu fekk dara mu yokk ko kon sëñ bi bëgg ñoo xamal ne kon barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taaral weeru gàmm waaw yokk ko ab taar ba mujj fees lool ràññeeku lool ci biir weer yi mu wax ne loolu nag mi ngi amee ci mbaaxuk suñ borom subhanahu wa taala suñ borom mi nga xam ne moom lépp waaw te moomeel moom fu mu amee rek sañ-sañ day daal di ñëw kon ci sañ-sañam moom suñ borom subhanahu wa taala mu bari xewal moomu ci la loolu amee te mooy barke bi nga xam ne weeru gàmm mu jëlee na ko ci feeñ gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ca guddik fukkeelu fan baak ñaar sallallahu alayhi wa sallam